on s'en fout nit moom doo ko dóor ba pare tere ko yuuxu leen ba mu saf-saf yuuxu leen ay ca yuuxu leen du tere xolal les chiens aboient les lions passent ñun ay gaynde lañ Naby Vision yéen a defoon seen bopp gaynde nekk te ay muus ngeen ñuus nañ leen nangu pouvoir bi toog ci léegi nag ngeen muñ Sonko mooy jiite seen baay yéen waa APR ak borom xol yu bon yi toog muy dox yi fenkat yi rambaaj yi di ngeen muñ de Sonko mooy jiite seen baay ak seen ndey Diomaye jiite seen ndey ak seen baay nii la yàlla doxalee mbir yi voilà donc ñun daal seen xol yi dina këppatiku de parce que dañuy doo ko tàmbali moom kay labbali rek labbali léegi nag comme ñu may dégg nii gars yi di wax ne ñu ngay commencé teel a jooy tey ngeen di jooy nañu rëkk seen digg ba ngeen xam ni yàlla julli la leen santoon ngeen ne fi di rey ay nit ak a fenal ak sosal tiiñal taqal dégg naa ñu naan du ma est-ce que jar na jaartu ay PRPK ak affaire yooyu quoi dégg naa muy wax mais c'est normal xam nga naan ay xawma 700 pères de famille xawma lan ak lan ne ko bandi yi sax ay pères de famille lañ ne ko sàcc yi sax ay pères de famille lañ Macky Sall père de famille la woon nee ko Antoine ñàkk jom reykatu nit père de famille la woon voilà bu ñu xool ci père de famille rek nee ko criminels yi sax ay père de famille lañ te dañoo bëgg a yóbbul seen njaboot ñun loolu intérêt sàcc yi sax ay père de famille lañ nee ko yooyu noonu c'est émotionnel nee ko mu yóbbu ko feneen na dem wax ko xale yi quoi ay père de famille ñoom noonu lañ doon naxee nii sàcc rey nit naan ay père de famille yéen yow sa waay père de famille ne veut pas dire père de famille que tout est permis qu'est-ce que c'est que père de famille dafa yor famille xanaa bandi yoruñu famille xanaa El Capo yoruloon famille waaye ay père de famille la ñu woon mais terewul luñ nekkoon baaxul bu dee ay père de famille yoo xam ni kay recrutement abusif la bu dee ay père de famille yoo xam dil moo leen fa dugal kay dañ leen ni naan danget sànni ca xaj dañ doon ay mère de famille bàjjan de famille ay gis nga seen émotion yooyu ñooy def noonu waa APR yeeg gang boobu noonu nga xam ne bu ñu rey nii di ñoom ñëpp a dawoon làqatu kenn ñi muwul wax munu leen a muusaka waade ba duñ yat bi du dal day saf sàpp lay def xooluñu père de famille ak mère de famille ak bàjjan de famille dañ ne fii mbir yi day jaar yoon par force doole mbaam mi ngi jaar yoon nag alhamdulilah ñi koy sante yàlla mi ngi jaar yoon mi ngi nice mi ngi chill mi ngi tranquille Naby Vision voilà ñi génn nii xam nga dem vacances ñi relax am fu ñu dugg voilà quoi di naan suñu koof no dafa am ñu yàlla baaxal nag génn ci hôtel bu high level hôtel baa ngi ne la génn ci hôtel bi ñëw toog ci wetu jardin bi toog xam nga liggéey caaxaan xaaweeku ñu toog torox di yuuxoo ko jooy bokk la ñii dañuy liggéey seen mission di leen yóbbu fu ne di leen dugal ci ay avion ñuy lekk suba suur naan ba mandi xam nga relax liggéey vendredi samedi ñu dem relax dugg ci taan bi dimanche ñu ñëw yor seen café ñuy toog ci wetu jardin bi au bord de la mer xoolal lépp wër leen ñuy cool quoi fii RAS lépp a ngi cil bu ko Sonko jëlee ba léegi la ñu nalaw léegi RAS fii dara mettetu fi dara Sonko ak Diomaye la yow Sonko ak Diomaye la yow la ilaha illallah coow li jeex na ndeysaan heure bi ñu ngi nekk rek di Dakar di ñambaan Macky Sall ki gàngooram bandi salte yi tey ma toj tey ma nangam loolu jeex na léegi gis ngeen baat bi nu mu relaxé di naan café waaw kii vanille française la vanille française oh la vie est belle merci à Sonko merci à Diomaye Naby Vision vous nous avez rendu la vie belle on est là tranquille lii amuñu ko woon bu njëkk ba dañ doon nekk ci xare goo xam ne taluñu woon lii talu woon xam nga nekk ci di vacances di relax di dem xam nga mais léegi vraiment bu jàmbaari ñëwee ba léegi dañuy relax amuñu jotu gars yi seen xol yi di bon yi rata amuñu seen jot waaye saa yi bëy day ànd ak moroomu bëyam waay kon nag gars yi mi ngi nice nee naa leen wóolu leen rek Sonko ak Diomaye gars yi ñu jubal lañ et puis ñu jàppale leen point jàppale leen ci lu ñu nekk nañ leen ci taxaw te xam ni ay patriote lañ ay nit yu am ngëm-ngëm lañ ay nit yu jub lañ ay nit yu diiñ lañ ay nit yu gore lañ donc fu ñu nekk rek ñun ñi ngi ci seen ginnaaw fu ñu nekk fu Sonko nekk ak Diomaye na jàpp ne am na élément boo xam ne muy Mollah Morgun moom dina nekk seen ginnaaw dina nekk seen ginnaaw de bu ma yeewoon gis Sonko di fàdd damay fàdd du ma sax calculer bu ma yeewoon fekk Sonko di fàddaate billahi damay ñëw rek di fàdd bëm rey ci maximum
wala ma ëppale ko ci bu paree ne waaw moo laa lan la ma ne ko damaa gis ne da ngay fàdd may fàdd parce que damaa xam ni yow boo fàddee rek da nga war a fàdd boo fàddul rek waroo fàdd kon boo fàddee dama war a fàdd kon bu ma fekkee Sonko di fàdd damay ñëw rek fàdd wallaahi du ma ci sax boole calculer nit xam naa ni ci jubam ci dëggalam ci patriotisme ah xam naa ni moom sax waaye man moo fekkoon Sonko di fàdd ay Sénégalais sax ma fàdd comme ku ma fa fekk fàdd bu ñu paree après du ma ko sax laaj damay ñibbi. Naby Vision. xam ni sax waaye kii lu mu def loolu la ñii ay gor lañ ay garmi lañ bokk wute nañu criminel yeeg sàcckat yi nga xam ni jégg nañ leen moo tax fu ne dëkk baa ngi bandi am nañ problème ñii ñi ngi yuuxu fii ci impôt yi ñii naan wuy yaay lillahi wa rasuli ñii de def fii journée xaw ma lan journée sans presse ak journée sans journaux bu safut xorom ñii di daw ñii délinquant foncier yi génn délinquant financier yi di yuuxu délinquant fiscaux yi di yuuxu ay waay réew maa ngi neex waay lii amu fi woon de y'a 6 mois derrière gisoo benn délinquant foncier bu génn ñi ngi tabax rek di wéy di laal asamaan yi tàcc alalu sénégalais yi tëddee cagaja xam nga di enchaîner nag wut ay cogg yu mun a soxor sax ay góor yoo xam ni liggéeyu xëyuñu gontuñu amuñu profession toog rek ñu leen di fay ay 10 000 ak 5 000 ak ñi saaga bàyyi jàmbur yeeg yaay jàmbur yeeg di fen a laate ko sosalaate yëpp jeex na tey nag réew maa ngi fee del ñan ñooy yuuxu gars yi ñuy yuuxu réew maa ngi yëngu de ñuy yuuxu délinquant financier ñuy yuuxu délinquant foncier ñuy yuuxu délinquant fiscaux ñuy yuuxu toog muy dox waa ëxlu toog muy dox caga jeg jàgg ji kor jog gi jàgg gi ñu ngay yuuxu de gor yaa ngee naan seen café di wéy dëgg rek am solo boo nekkee ci dëgg gars yi di dugal di jubal di leeral di dëggal da ngay kontaan mais bu dee bandi nga doo toog da ngay yuux rek parce que sa taat yi day tëgg tama da ngay xam ni sàcc nga ñi ngi ñëw ci yow da ngay xam ni bandi nga ñi ngi ñëw ci yow da ngay xam ni cogg nga ñi ngi ñëw ci yow da ngay xam ni yow markatu tar nga ñi ngi ñëw ci yow mais bu fekkee ni sa waay dëgg ngay kii moo tax man fu mu ne ni maa ngi nalaw yu neex waay maa ngi nalaw yu neex dëkk yi ba depuis que réew mi ñu jubal di jubbanti yoree réew mi ci laay nalaw yu neex. Naby Vision. oh billahi lii rek lañ namoon ndeysaan tat lii neex gis nga dund gi du mu neexee am jàmm jiite njiit day baax nee nañ leen chaque jour wut leen njiit yu baax day dalal xel njiit bu baax day dalal xel boo tëddee nalaw xam ni mi ngi liggéey xoolal da ngay dégg des fois dañuy wax bay laal seen taat yi ne du seen bos xool leen Bougane Gueye Dany ne da Sonko nurootu la sax nit ma ngi jeex tàkk xam nga kañ lañ doon tiit ñu ne Sonko daa ponkal bu mu toogee ba léegi mi ngi yore ay lexu Macky Sall biir baa ngi rëy mi ngi pataa boobu la ñuy tiit mais nee na Sonko bu mu toogee ba léegi dafa commencé sax màgget xamul ni mi ngi tagg Sonko maanaam dafa bëgg a wax ni Sonko dafa liggéey ba jeex tàkk nguur nga toog ci di jeex kon nga xam ni kookoo ngi liggéey de sàccoo c'est que gis nga wax dañuy wax loo xam ni dañuy foog ni ay dof la ñuy waxal mais ñi ñuy wax ñoo leen gën a intelligent dàq leen réfléchir boo tegee nit boo xam ne da nga koo jiital mu jiite sa réew nga ne ci 4 mois waa ji jeex na tàkk mooy wane ni te lu day ni nguur ay milliards nekk fa nga ne waa ji jeex na te ñu fa jaar yëpp ponkal ay yor ay duubul taatu jeeg seen biir yi rëy seen lex yi ngand yow kii nga xam ne bu mu toogee ba léegi nga ne dafa jeex ba mel ni màgget san koy mooy wane ni kooku nalawatul mooy wane ni kooku lekkatul naanatul mooy wane ni kooku mi ngi ci liggéeyu sénégalais yi gis nga dafa tagg Sonko te xamul ni da koo tagg tagg te xamu ko sax ndeysaan Naby Vision. mais xamul ni gémmiñ gi génne wax xel gu muy dem moo ko gën a yeewu fuuf ñun ñoo leen gën a yeewu junni yoon